xam dama bëgg wax benn affaire. dama bëgg ci alaaj Bekkaay Mbay suñu baay ju baax jooju ci moom laay wax ci làmb moom mi ngi ci làmb ji moo ne ci làmb ji. waxal fii da koy seetaan moom day seetaan Sénégal Buzz. waaw kay Sénégal Buzz kon nag fii la Buzz bi nekk waaw moom du ne ku ne def xam ne def na loolu ci Sénégal def na loolu ci làmb lu ne tuddee na ko mbër lu ne def na ko fi waaw ku ne ku xam ne ku ne boo nee Bantamba ñëpp xam ne ni Bekkaay ko fi indi muy Bantamba bu ñu wee njiinum Sénégal moo ko fi indi. Baye Mamadou Mbaye. Baye Modou Mbaye waaye daan bëgg mu bàyyi wax ni moom moo wax Modou Lo moo ko tuddee xarañ loo waaw. dafa mel ni da ngaa jege Modou de ba xam loolu. tudde Modou Lo xarañ loo man mii tam mii maa tudde Modou xarañ loo. loolu boo demee boo ko laajee yaayam dana la ko wax. yow yaay kan grand. maay Ablaye Tama. Ablaye Tama waaw man la ñuy wax Ablaye Tama maa daan ànd ak Modou Lo di ko tëggal mbapat ba 4 heures du matin ci këram ba 4 heures du matin mu yenu ay saaku ceeb man ak ñoxor fay mii ak Ibou Ndour ñoo daan ànd ay 4 heures du matin kër Modou Lo Tama ja nga daan fu Modou Lo daan na bëree ba ñëw waaye interdit du ñu xam ndax Modou Lo bëre na bu Tama ji tëggee lañ koy xam kon man maa ko daan tëggal 4 ba 4 heures du matin seen kër googu man mii maa ko tuddee Modou xarañ Lo waaw suñu baay Bekkaay Mbay nag buñ ko laajatee na wax Modou Lo moom ku ko laaj dinañ ne la Ablaye moom tuddee Modou xarañ Lo. yaakaar naa ne loolu Sénégal xam nañ ki nga xamante ni tey nee na moo tuddee Modou xarañ Lo muy sa waay tur bi naka la. Abdoulaye Tama borom Tama ji yaakaar naa ne yow dégg doon ci may tuuti ñu dégg doo ñu may tuuti si Tama ji rek mu gën a leer ah preuve. sa waay doo ñu génneel Tama ji ñu am preuve ah Ablaye ana Tama ji. Tama ji waaye génneel ñu Tama ji waaye ñu am preuve. Sénégal dañoo toll dëkk preuve may ñëw loolu lañ bëgg na géej gi yëngu garaawut Ablaye tamit caan bi nga may ñu tuuti ci Tama ji ñëpp ay booy naan leen booy mu gaaw waay ci Tama ji ñun Tama ji la ñuy wër parce que Tama ji xam naa Modou namm na ko te bu seetaanee Sénégal Buzz dina gis ne muy yëngu garaaw génnee ko Tama bi Modou xarañ Lo namm na Tama ji yaakaar naa lool ndeysaan waaw maa ngi koy wër de maa ngi koy ne ko laay Tama nee na mi ngi lay wër xoolal Tama gi ala Tama jàng ji lañ doon tëggalee Modou jamonoy mbapat Tama ji moo yóbbu kër Modou Lo moo fa yóbbu saaku ceeb moo fa yóbbu ay drapeau ba tey Tama jaa ngi nii Tamay xarañ Lo Tama ji mooy Tamay Modou xarañ Lo man mii maa tudde Modou Lo Modou xarañ Lo waaw nee naa leen Sénégal Buzz preuve fii lay jaar lépp fii lay leeree li daan lëndëm Sénégal ba nit ñi daan ko wër mënuñu ko gis boo amoon Sénégal Buzz di nga xam lépp dëgg dafa jël drapeau Modou Mbaye Garmi yanu fii ci unité 12 Garga Mbossé dóor ko ci suuf jël saako ceeb ba ñu boole ko ak Mame Biram Sow ca unité 8 muy dóor ko ci suuf keroog laa ñu kuy xarañ na nga wut kuy xarañ na nga wut xarañ a ngi nii Modou Lo yaay xarañ Lo ne la ñu xar waaw kii nga ni mooy ban télé bi mooy Sénégal Buzz ku bëgg Buzz ñëwal fii Sénégal Buzz ku bëgg Buzz ñëwal fii yonent bi Sénégal Buzz ca kaw ca kanam nee naa leen laay Tama fi jaar nee naa leen Buzz bu ngeen di xaar rek toog leen Sénégal Buzz xaar ko lépp fii lay feeñee mais grand laay bëgg naa de ataay bi neex na Tama ji neex amul benn problème sama waay kontaan naa dinañ mas a tase yow di nga jàkkaarloog Modou xam nga yaa ngi koy wër waaw moo rek la yaa ngi biir Sénégal Buzz moo dina la woo pour ragal lool amul benn problème siyaar naa la waaw ca kaw ca kanam rek ki lu baax incha allah